وقلبك على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات وقلبك على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات وقلبك على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبي عليهم وأرجو بالبكاء مانا رضوان من فيما بالحلاوات يا منازي على فرد الأكابر من خابوا لربنا هم بالغلوات تبكي ليالي عليهم وزور ما مثل الرزيق وتلك الغلوات كانوا عبادا رداء لربهم وكان جل له ربا بمناد كان يمد نذر كالالتماس بال من الهلاك من أسباب المصيبات ومن لوازمها منهاجها أبدا وهي الشريعة في بدء وغايات ne wa min lawazimiha bokk na ci yi munta ñàkk ci yoon wi minhajuha mooy xàll woowu ñuy jaar abadan faw waxate moom ashariatu mooy sharia fi bad'in ci tàmbali wa gaayaati ak ci dayo mel ne kon sharia mooy yoon wi nga xam ne munta ñàkk ci yooyu ñu doon lim wa rifqatun wa hiya ixwanun lahum himamun maa al wafaa'i bi sidqin fi l uxuwaati wa rifqatun ak i àndandoo wa hiya te ñoom ixwanun lahum ñooy seeni mbokk ixwanun ay mbokk lañ yoo xam ne lahum ñeen leen himamun ay yitte maa al wafaa'i ànd akuk matal kóllëre bi sidqin ci dëggal fi l uxuwaati ci mbokkoo gi kon day mel ne fukk yooyu kon mooy la sëriñ bi lim ne ñooy lawazimu tariqa waaw kon fukk yooyu moom la tudd wax ne kon mooy yi mënta ñàkk ci ki sóobu ci yoon wi ngir mu fàgg ko ci ab tukkeem ci bay yi dafa nirale ki jëm ci yàlla ak ku ne ci tukki nit yi yàlla yi dañuy faral di wax ne nit ñi dañ leen di misaal ci ñu jëm ci yàlla ak ñi nga xam ne ak mbooloom jullit dañoo mel ni ñu nekk ci ab dëkk bu nekk cim réew moo xam ne dafa am buur waa dëkk ba nag jekki ba yàgg buur ba yónnee fa leen yëgal ne moom dafa bëgg ñu yëg ne moom dëkk boobu ñu nekk moo ko moom ñoom ñooñu itam ak njabootam lañ bu ko defee nag mu yónnee ay ndigal ak i tere ak ay atte yu mu bëgg daal ñu doxale ko ca dëkk ba bañ ko defee waa dëkk ba ñenn ña nangu la ndaw ya wax gëm ne ci buur ba lañ jóge ñenn ña weddi ko ña ko nangu itam def ñaari xaaj ñenn ña toog ca dëkk ba di wéyal la buur bay santaane ñenn ña ne ñoom daal buur boobu su yónnee dañoo bëgg a dem ba ca moom ñu xam ko ci la ñu àndee ndaw ya nag ñoom bàyyi fa mbooloom dëkk ba jaar ci yoon nag ba àgg ci seen borom ba ñu demee seen borom teral leen teraanga joo xam ne kawee na seen jot ñu dellu siwaat nag ci dëkk ba bañ jóge woon ñooñu nga xam ne ñoo bàyyi woon waa dëkk ba ci dëkk ba dem seeti seen buur ñooñu ñu tuddee suufiya maanaam ñi sóobu ci yoonu yàlla ngir àgg ci moom kon dañu nirale dina ci ab tukki kon mu ne tukki boobu kon am na yëpp yu mu aajowoo bi ci nekk mooy war nañoo ràññale war nañoo xam fan lañ jëm mooy suñu njëkkoon a wax mooy ci jëmmi suñu borom la ñu namm moom lañ bëgg a àgg ci sàpp ngërëmam li ci toppaat mooy war nañoo am ku leen wan aw yoon mooy gidd boobu nee na ab sëriñ lay doon boo xam ne day am fat maanaam sëriñ boo xam ne daal bu am xaqiiqa nga xam ne dem na ba suñu borom ubbil ko baatin baree bari ci nga xam ne ay kumpale ci mbooloo mi ñoom dootu nekkati ci kumpa ci ñoom lu mel ni malaaka yeeg asamaan yeeg suuf yeeg secret yi nit ñi nëbb ci seen xel ak yu baree bari daal ci yoo xam ne kumpa lañ ko jàppee woon day mujj ñoom dootu nekkati ci ñoom kumpa kon sëriñ bu mel noonu
mooy ci war a wane yoon. sëriñ bii nag bu ñu delloo ci mbind sëriñ bi dañuy fekk muy wax mu di ko wutal ay melaw du wax rek sëriñ keseem ci waaye suñu tuddee sëriñ dana wut aw melaw wuñ ko teg am na soo xam ne waasul la ko tudde faman ta'allaqa bi waasilin wasal faman ta'allaqa bi waasilin fasal maanaam da ku àgg ci yàlla lay doon kon ki àgg ci yàlla mooy ki nga xam ne ku jàpp ci moo lay mën a àggale waaye ku àggu mën ko àggale léeg-léeg mu ne mooy koo xam ne day wommate jëme ci yàlla ci di digle lu baax ak a tere lu bon fasluk ala yaday murabbin naasihu yaquudu lil ilaahi bi nawaas léeg-léeg mu ne jëmmale leen yoo xam ne boo àndeek moom dalay mottuli tey day nekk koo xam ne day sañ ci yonent bi wa baadahu yasluku inraamal wusul ala yaday mukammilin yaxfur rasul am na feneen fu mu wax ne wa wajaba taatu man yaxfur rasul salla alayhi man bihi yaxbo bisul min ru'asaai diini zil kamaali man laa yara minhu siwa jamaali ku ñu war a topp mu di sëriñ bu yóbboo ci yàlla mooy koo xam ne day teg tànkam ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoog moom ci zahir ak baatin nga xam ne kenn du mën a xebet dara ci moom léppam taar lay doon kon sëriñ bu mel noonu nga wax ne ci jëm ci yàlla mu ko ñor am na fu ñuy wax ne service ñett lañu jàngalekat ak yarkat ak kuy yéegee kuy tarqiya cheikhu taalim ak cheikhu tabiya ku ci nekk mu ne am na ñetti sart yu war ci moom kuy jàngale dafa war a am xam-xam bu wér bu dëppoog ak bu tegee ci alquran ak sunna am làmmiñ wu leer mu mën a leeral li mu xam amit xel mu mat mu koy tax a teg tànkam ci jub nga xam ne du def lenn luy yàq ak dara mbaa luñ koy suufeele te it am maandu gu tal ni lu mu xamut ne xaw ma ko mu ne kii tarbiya war naa doon ko xam ne ku xam àdduna lay doon xam ne xew-xew àdduna yëpp da koy xam xew-xew jeexit bi muy bàyyi ci mbooloo mi dund ci àdduna li muy defar ak li muy yàq war naa nekk ku xam nit maanaam ku xam naf psychologie ba nga xam bu xamee bu gisee nit day xam nit ki li manqué ci moom lu fekk ci moom ay ayibam da koy xam la ko waral ak la koy saafara ak bu ko saafara ba nag ñuy def ba dee ci del siwaat waaw war naa dem tam koo xam dafay day xam ruux mi nga xam ne bokkul ci mbindeef ñu làmb di ko daj wala di ko xool di ko gis dafa war a xam ruux ak jagle nga xam ne moom la ruux am waaw xam itam atteb jamono xam maanaam lu ci nekk itam mu atte mbir mu nekk itam mu xam la ci yoon atte ba nga xam ne day mën a tasarruf maanaam bu xamee nit xam jamono day mën a fab nit kooku yar dindi ci moom bon yi def ci moom baax yi fexe itam ba sànge ko ba bon yi mu dindi woon ci moom du dellu siwaat baax yi ñu ci defoon tam du denc kon ñett yooyu nee na moo war a daje sëriñ bi tarbiya bi tarqiya nag nee na ñetti meloo ci war a daje war naa doon koo xam ne ku mu waxa ku ko gis mu del ak gis te delloo la ci yàlla ku mu waxal sa yitte yokk mu yokk sa yitte mu yëkkati sa yitte maanaam gën laa sawarloo ci jaamu yàlla yëkkati sa xaal war naa doon koo xam ne ku jaxasoo moom am ak leer mu ne koo xam ne dajale na ñetti xeet yëpp kooku mooy cheikhul kaamil ak muradul kaamil koo xam ne man jàngalekat la yarkat la tarqiyakat la kooku mooy ki nga xam ne ku ko xas am dootoo ko bàyyi bu demoon ba génn àdduna it doo wutaat keneen muy nag koo xam ne am na ku matul kooku nag kon na xool la ne ca moom la manqué mu wuti ko ci keneen kon daal nee na dalil sëriñ boobu kon mënta ñàkk ci nga xam ne moo dem ci yàlla waaw ci sëriñ boobu sëriñ bi mu wax ci bayt bi dana tegtal boobu lu mel ne sëriñ mu mel ne ndax ma si dégg ne am na yeneen tegtal lu dul sëriñ ak it lim ci gis nañ ci ay mbindam muy wax ne kitaabati qaimatun maqaama cheikhin murabbin yahabul maqaama mel ne am ay mbindam léeg-léeg mën naa taxawaayu sëriñ loolu naka lañ koy mën a waaw sëriñ bi ñu waxee aji tegtal la wax fii gidd boobu daal ne mel nit sëriñ ko mel ni sëriñ benn xeet la ci xeet yi ñuy tegtale waaye kon ñu dégg ci ne am na yeneen ñu mën a tegtale ñu dul sëriñ bokk na ci mbind téere yi in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nasta xiyaaru salafi wa shariatu nabi mustafa salla musalliman alayhi zulufa ba bay ja jeex mu ne boo gisul ci jamono sëriñ bu matuk sëriñ
na nga jàpp ci téere yi def ko muy sa sëriñ téere yi lu mu bind rek dayam ci te loolu muy sariya kon loolu daan tegta lañu noonu ñaareel bi mooy moom ci boppam wax na ne ay mbindam day yóbboo ci yàlla yaquudu xatiyal murid lil qaadiri baaqil murid mu zahzihan kulla marid ila siwa muallami ak kitaabati qaaimatul maqaama cheikhi murabbi yahabul maqaama kon dégg na ci ne mbindam doy na sëriñ bu ñu nee mbindam doy na sëriñ nag foofu faaw ñu jël mbind mépp boole ko lim bind lépp ngay jël lim bind muy xam muy jàngale xam-xam téere xam-xam yi da nga koy jël teg bu ko defee ci ne moo lay jàngal sa diine nga xam ko xàmmee lu baax xam lu bon mel ni lamp la bu lay niital di la wan yoon moom kooku mënti ñàkk li nga xam ne moom la bind mu di xasida itam xam dafa am leer bu ci nekk am baatin bu ci nekk am mbóot nga xam ne boo ko dee jàng lii ab taalibe di soxla ci sëriñ muy madat muy kattanu baatin bi muy jëlee ci ànd bi ñu ànd sëriñ bi ak leer boobu itam dafay nekk ci xasida yi bu ko defee loolu itam kon dafay mel ni kon li nit ki soxla ci sëriñ bi mooy mu di ko wan yoon wi ba noppi itam di ko xëccaale ci kattanu ruuxam kattanu ci baatinam ñaar yëpp ñu ci biir mbindam nga xam ne kon ku jàngoon li sëriñ bi digle téere yi sëriñ bi bind di ci jàngale diine ku ko jàng te dégg ko na nga ko war a dégg tënk ca boppam di jëf ndigal yi di bàyyi tere yi boole ko di jàng alquran di jàng xasida yi kooku mel na ni am na kon ku ko tegtal yoon wi su ma tegtaloo ne mbind mi la wax waaye waxut xasida yi rek ñu yem ci waaye mbind mi lay wax ñaar ci daabati ngay dégg wala xatt yi wala tawaalif yi nga xam ne yëpp lay indi am na bay yu gën a leer woowu suñu waxee ne hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi zikri ma salaati wa bi mat foofu xeeti mbind yëpp la boole foofu ci bay doowu ne yow suñu borom da nga gindi sama njaboot ci sama mbind li ma bind ci tawxiid ak ci fiq ak ci tasawuf xam nga ko mooy tere xam-xam yi ak li ma bind ci ay xas bi nga xam ne ci zikr nga bind ak salaatu ala nabi ak mat te kon ñaari xeeti mbind yëpp la ñu ciy boole te boo noppi nag tënk ci ñoom ñaar sàmmonte teggi nga war ci ku koy jël su defee loola itam dana ko doy ak sëriñ am na fu mu waxaat tam ne saxoo salaatu ala nabi am na sëriñ bu wax ne doy na sëriñ muy Sanusi wax na ci Masaalikul Jinaan ne qad nassa cheikhuna Sanusi sharif radiya anhu rabbuna latif bi annaha tughni anil murabbi li jazbihi l-fata li qurbi xëj mu woo ko te moom sax mel na ni ci yoon wala jaar bi nga xamee ne dem na ba ñu fekkoon ñu di sëriñ mu jaar ci ñoom ba raw leen te yoon mënti ñàkk ak sëriñ dafa jàpp salaatan ci saxoo ko ba yàlla may ko tawfiq mu àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci di ko gis jàkkaarloog moom suñu borom ne ko nag jël ko def muy nekk sa wasila ci lay waxee ne dallan allahu ala muhammad wa qaadami muhammad samad waaw kon daal mën nga xam tegtal bi moom ñaar la kuy jàpp ci sa loxo di la yóbbu wala koo xam ne du jàpp ci sa loxo waaye dalay wax ne barab sàngam ngay jaar ba sàngam mas naa wax ne ab sëriñ du caageenu day tungoom taalibe bi di ko cëppeel àjjana waaye juróom-ñeenti yëf la sëppal moom da koy wan yoon ba mu jaar ko su demee ba àgg ci foo xam ne ab siifo la siifo mooy ab noppalukaay bu defee ne àgg na mu ne ko déet àggoo foofu noppalukaay mu jógaat su demee ba àgg ci ay cëlante boo xam ne ay yoon yu bare fa daje xam doon la ci war a topp mu ne ko toppal yoon sànni bu ko defee nag bu jëmee ci lu koy lor bu naree jëm ci lu koy lor mu xaj ji ko bu lu koy lor naree jëm ci moom itam mu xaj ji ko maanaam bu naree topp bakkan wala bànneex wala àdduna mu jàjj ko bu ko seytaane wutsee wala keneen ku ko yàqal itam mu dox diggante na moom mu ne juróom-ñeent yooyu la ak say képp ak taalibe waaw yóbbal bi nee na ci jëm ci ne ci yoon mënti nekk ab yóbbal bi mooy ragal yàlla mooy def ndigal te bàyyi tere ci zaahir ak baatin waaw ragal yàlla mooy li ëpp solo ci diine xeeti yi yëpp ñu ci biir ragal yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko mës a dénk ne ko alayka bi taqwallah fa innahu jimaa kulli xayr na nga ragal yàlla mooy ci la yu yëpp daje moom sëriñ bi itam nee na woon bu leen sàkku teraanga ci lu dul ragal yàlla ndax teraanga ci ragal yàlla la nekk kon ci ragal yàlla la ñuy gënantee ci lislaam
lislaam ci ragal yàlla la def nattukaayu nga neen ku la gën a ragal yàlla rek moo la gën inna akramakum indallaahi atqaakum kon ragal yàlla boobu mooy yóbbal mu ne faaw itam dana war a am gànnaay li mooy njàpp am njàpp saxoo njàpp ndax njàpp gànnaay la ndax boo bëggee julli wala nga bëgg a tudd yàlla wala lépp loo bëgg a def ci xeeti jaamu yàlla yi fekk la nga yor ak laab kon mel na ne yow gànnaay woon dafa noppi wax nañu ne sëriñ bi ci ñu mu daan leen yar ci ñu saxoon njàpp maanaam foo leen fekk rek dañuy ànd akum njàpp daa leen yar itam fu waxtu julli jotee suñ mën di nekk dañuy noddu julli donte kenn lañ tam kon mu teg ci mel na ne ab lamp yi am na nee na tam ab lamp mënta ñàkk ci yoon wi mooy tudd yàlla waaw mooy saxoo tudd yàlla saxoo tudd yàlla bu demee ci masaalik mu ngay wax ne saxoo tudd yàlla moo gën a màgg lépp lu ab taalibe bi def ginnaaw bu defee ay farataam amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuthiru tarkutu zalika bila inkaari bila israari wala ubali li zawil inkaari fa kullu man sa'alani fa li jawaab qabla wala tujaadilu ahlal kitaab kon saxoo tudd yàlla nag la ci gën mooy jàng alquran ak salaatu ala nabi waaw saxoo ko kon moom mooy leneen loolu mooy lamp bi niital ci ne ci kaw yoon woowu mu tekki ne kon bokk na ci ay mataaya am na ay waruwaay ci jëm ci yoonu ci aw ci yoonu yàlla mënta ñàkk mu am waruwaay bu muy war mooy yitte ju kawe mooy mu am ay bëgg-bëgg yu sari yu muy bëgg wax nañu ne nit ñi ñetti xaaj lañu ku bëgg àddina ak ku bëgg àllaaxira ak ku bëgg yàlla kon nag ka bëgg yàlla mooy ko ci gën a kawe yitte nag wa ridwaanu minallaahi akbar waaw kon kawe yitte daal bokk na ci warwaay yi nga xam ne ñu jëm ci yàlla dañ koy war xam nga sëriñ bi jamono yi muy waaj a dem ci géej gi fekk na mboolem maqaamaat yi nga xam ne gaa yu baax yi jot daanañ ko làq yëpp làqoon na ko ba noppi waaye mu am lu mu teg bëtam ci kanamam loo xam ne wax na ne ñàkk ko ñu dagg ay cëram moo ko gën a ñàkk loola te loolu ñu ko mën a andi ci yoonu géej gi kon loolu day tegtale yitteem ju kawe mel ne mu teg ci sukkootukaay waaw am na faaw mu yor ab dokk bu muy nàbbu dokk boobu nee na mooy lot maanaam nit bañ a doyloo leen ni boppam nga xam ne day wéeru ci yàlla wéeru bu ma sëkk du doyloo du wéeru ci lennam du wéeru ci xam-xam du wéeru ci am muy alal du wéeru ci farlu bu mu am ci diine wala jëf ju baax wala jikko yu rafet wala lenn lu mu am daal ci lu ko yàlla may lu tax mu gis loola ba def ci yaakaaram gëm ni yàlla kàttanam rek lay def yaakaaram waaw mel ne foofu it lu am na lu mat a leeral mooy lu ñuy jaawale ñàkk ci wéeru maanaam nga xam ne ñàkk koo gis ak woyefal ko waaw ci ñàkk a def waaw na du benn déedéet du benn ndax dañu wax ne jaamukati yàlla yi ñett lañu kuy jaamu yàlla ngir ragal sawara ak bëgg àjjana ak kuy jaamu yàlla te ragalu sawara yaakaarut àjjana waaye da koy def rek ngir li ko yàlla digal xam ne moom bàyyiwul tal ab yool yaakaarut ab yool waaye yàlla dafa li ko yàlla digle rek moo tax mu di ko def ak kuy jaamu yàlla ngir màggal yàlla nga xam ne moom dafa xam ne yàlla bu màgg la mu di ko jaamu ngir màggal ko kon jaamu yàlla moom ku ñu war a jaamu la koo xam ne moom dafa digle itam jaamu ko kon nit ki dafa topp ndigalul yàlla topp ndigal nag ak yaakaar fay ga du ñu benn kon ñàkk yaakaar sa jëf bu mu tee nga jëf ndax dañu wax ne yàlla ci jëf yi lay jaarale ay atteem sabab ci tab daal ci lay jëfe ci lay doxale ay atteem moo tax bu ñu jàngee alquran wala xadis yëpp dañuy gis ni buy wax pay bu nekk da koy lëkkalee jëf bu dee ñu dem safaan ba dana islawha bima kuntum takfurun waaw udxuluha jannata bima kuntum ta'malun waaw mu ngoog mel teg na ci ne wal xijaamu mooy laxasaay waaw kon ñu aw ci yoon dañuy aajowoo laxasaay ne mooy takk ak am paste ci jéem a am xaqiqa yi xaqiqaat mu da ko jam xaqiqaat mooy ay dëgg-dëgg diine lu ci nekk dafa am zaahir ak baatin
li ci nekk nag baatin bi la ñu tuddee xaqiqa mooy cërub xol bi li xol bi am ci jëf bi loolu mooy xaqiqatu bi masalan bu dee julli la teewlu bi ñu ciy teewlu mooy xaqiqat mooy dëgg julli kon waaye yëngatu yi sëg bi beeg si bi beeg taxawaay ak jotaay yi loolu ay jëf la ñuy gis waaye dëgg julli bi du yëngatu yooyu waaye mooy teewlu bi ñu ciy am mooy xaqiqaam bu dee koor yéene ji nit ki bàyyi ji nit ki bàyyi li muy bàyyi te yàlla tax waaw kon yooyu mooy yi am solo ci kii kon daal fexe ba am xaqiqatul iman muy al maarifatu billah ak xaqiqatul islam muy al yaqin wala xaqiqatul ihsan muy al wusul kon xaqaayiq yooyu muy ko jéem am na ci saxaaba yi ku ñuy wax Sayyidina Xuzayfa ibnul Yamaan dañ ko masalaaj ne ko kayfa asbaxta mu ne asbaxtu muminan xaqan ñu ne ko li kulli xaqin xaqiqa wa ma xaqiqatu imanik mu ne asbaxtu ka anni ara ahla aljannati fi ljannati yanaamuun wa ahla annaari fi nnaari yuazabun noo xëyee na nga fanaane mu ne gëm piir laa fanaan gëm dëgg ci ngëm dëgg laa fanaan ñu ne ko foo toll balaa mu ne ci ngëm dëgg laa toll ñu ne ko dëgg goo gis am na saal yow luy sa saalu dëgg mu ne fii ma toll daal maa ngi mel ne maa ngi jàkkaarloog ñu baax ñi daan def lu baax bañ tàbbal leen àjjana mi ngi mel ne maa ngi jàkkaarloog ñu ne ci àjjana ñu leen xewal ñu bon ñi daan mooy bañ tàbbal leen sawara mi ngi mel ne maa ngi jàkkaarloog ñu te sawara ñu leen di buggal maanaam àgg naa ci wóolu li yàlla dëxale ak li muy tëkkoo wóolu naa ko wóolu goo xam ne buñ dindi woon kiiraay yi sama diggante ak àjjana ak sawara ma di ko gis gëm gi ma ko gëm du yokk waaw kon nit ki di jéem a àgg foofu ci wàllu kóolute ak xaqiqa loolu bokk na ci seeni mbir mooy seen laxasaay mu teg ci ne wa min lawazimiha minhajuha kon bokk na ci li munta ñàkk ci kon mooy xàll yoon wi nga xam ne ci la nit ki jaar ndax nit ki bu jëlee ay wàccaay lépp ci teguwul ci yoon wi it day mel ne waaw war a mën a àgg fi mu jëm waaw dëgg la léegi mu ne faaw aw xàll mënta ñàkk bu nit di jaar ñëpp jubóo na ci ne ku jëm ci barab da ngay am aw yoon wooy jaar aw xàll wooy jaar fi mu nekk nii moyen de transport yi muy bari moyen bu nekk am na fu muy jaar ba ci jaww ji sax mooy yi ci jaar te buñ féetal jaww ji fu leen neex jaar am na ligne bu ñu topp boo xam buñ ko jàddee rek musiba am bu dee ñi jàpp ci ndox mi am na ligne bu ñuy jaar bu dee jaar ci jéeri ji tam naka noonu kon boog ku jëm ci yàlla itam faaw dana am yoon woo xam ne ci ngay jaar bu defee yoon wooyu nag moom la ñu tuddee moom lañ ko chariatu mu ne nag ñoom duñ wàcc chariatu bu ñuy soog a jóg ak ba ñuy àgg bu ñu àggee sax du tax ñu wàcc ko waxoon na feneen ne wa man yaxub baxral xaqiqati bila fulki chariati wa xumquhun jala mu ne xaqiqatu géej la chariatu mooy gaal gi ñu koy jéggee mu ne ku bëgg a jaar ci géeju xaqiqatu te duggoo ci gaalu chariatu nee na kooka dof la kon chariatu daal mooy yoon wi nga xam ne ci la mooy yoon wi nga xam ne ci la ñuy jaar chariatu nag bu ñu delloo ci ay mbindam day wax ne mooy gëm yàlla gu tegee ci xam-xam ak jaamu yàlla gu tegee ci xam-xam maanaam fekkee diine mooy liimaan ak lislaam ak lihsaan liimaan ak lislaam bu ñu leen boolee ñoom ñaar mooy chariatu lihsaan nag moom mooy xaqiqatu nga xam ne booy xool kon day mel ni xaqiqatu mënta am te chariatu amul ndax gëm ak jëfe ak sellal kon sellal mooy nga sellal gëm nga sellal jëf kon boo jëfut gëmoo doo mën a sellal waaw moo mel na kon xëy na leeral na diggante relation bi am diggante charia ak xaqiqa fii waaw ñu bëree bëri dañ cee seen dégg daf cee des dafa ñu bëree dañoo yaakaar lenn li mën naa dem bàyyi li ci des wala foofu boo fonkee charia waaye fal nga xaqiqa xëy na ak xaqiqa mën nañ ko tudde fii ak taalibe ngir ñu gën koo mën a dégg boo fonkee ak taalibe fokk nga woyofal charia boo fonkee charia fokk nga woyofal ak taalibe mel ne dafa mel ne daal ñaar yoo xam ne dañoo am ak tanaaf ak jàkkaarloo daanaka dégg mi mel ne des na ci lool waaw ni ñu ko mën a misaal daal mooy ab dërëm day am ñaari face bu fare kaw ak bu fare suuf waaye fi ne mënoo leen a teqale ñoom ñaar ñi foo amee dërëm faaw nga am ñaar yëpp wala doo am dërëm su ko fekkoon nit ki dañ ne ruux la ak yaram ruux gi daa am wàll ci jaamu yàlla gi yaram gi am wàll
ci jaamu yàlla gi. su ko defee wàllu yaram wi dañuy tuddee shariatu, wàllu ruug gi moom la ñuy tuddee xaqiqatu. kon nit ki ni mu war a sellale xolam defaree ko ay jikkoom, noonu tam la cëram yi yàlla sàkk la cër yooyu itam war di yëngatoo ci li nga xam ne moom la yàlla digle. moo tax ñu wax ne xam-xam ñaari xaaj la, xam-xamu zahir ak bu baatin. xam-xamu zahir mooy defar kaw gi, bu baatin mooy defar biir bi. kon nit ki dafa am biir ak bit, balaa jag nag biiram day jag, bitteem itam jag. waaye ku ne xam ne nag biir bee ëpp solo bitti bi, biir bi moom moo ëpp solo bitti bi. maanaam nit ki gëm-gëm gu wér, xol bi laat, di ko yu rafet, bu ko defee lu mu góorgóorlu nag ci ndigal yi ak bàyyi tere yi, loolu day daal di kii. moo gënoon tam maanaam mu yëngutu ci li ñuy def lépp bañ defee ne ku baax la, te fekk biiram boobee dara baaxu ci. moo tax mu wax ci ba demee ci masaalik ñu ngi nettali waxi imam Malik bi ñuy wax ne ku yem ci shariatu képp boole way ci xaqiqatu, nee na kooka faasiq la, kàccoor. waaye koo xam ne nee na ci xaqiqatu la bëgg yam lu ca boole shariatu, nee na zindiq la. zindiq mooy naafeq ku tuddoo diine ca dëgg ci moom. mu ne ki nga xam ne daal moo boole ñaar yëpp, shariatu ak xaqiqatu, mooy ki mat kilifa, ki ñu war a roy, ki ñu war a topp. waaw mu nekkoon léegi nit ki dafa war a boole ñaar yëpp, mooy tax mu nekk ku mat, ku ñu war a roy. mu teg ci ne wa rufqatun wa hiya ixwaanu, kon mënut a ñàkk yoon wi it am nit ki am ci ay àndandoo. waaw ay bokki taalibe bi mënut a ñàkk, yoo xam ne yaa ngi ñoom yéenay bokk ak bëgg, bokk pas-pas, bokk yéene. su ko defee ngeen fasante kóllëre, jàppe seen bopp ay bokk, ku ci nekk dëggal bokk gi dox sa diggante ak sa morom nga dëggal ko, kóllëre gi dox sa diggante moom itam nga matal ko. su ko defee yéen ñëpp ngeen àndandoo nag di dimbalante ci loo xam ne mooy yéwénal seeni mbir, ndax innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. ñu gëm yàlla ñëpp ay mbokk lañu, dañoo war a defar seen bokk. kon ki jëm ci yàlla mënta ñàkk mu am ay bokk yu mu bokkal yitte ak yéene ak pas-pas, fasante ak ñoom kóllëre, ànd ak ñoom dugg ci seen biir di dimbalante ak ñoom. su ko defee ñu bokk di jaamu yàlla, ndax jaamu yàlla yi def ci am loo xam ne nit mënu ko def moom donc faaw da ngay ànd ak ñeneen ngeen def ko. boo demee ci suratul asr bi, inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat, mu mel ni loolu ku ci ne mën nga ko def. waaye wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bis sabr, loolu kenn mënu ko def. waaw kon faaw dimbalante mënta ñàkk ci ñoo xam ne yàlla moo leen tax a jóg. jërëjëf. kon dafa mel ne loolu moo doon fukk yi nga xam ne mënta ñàkk ci yoon wi. waaw ku jëm ci ku sóobu. xam ne kon dana amub jubluwaay. waaw dina amit li nga xam ne mooy tegtal. ku koy wan yoon wi. ku koy wan yoon wi dina amit ab yóbbal. dina amit ngànnaay. dina amit lu koy niital. dina amit waruwaay. dina amit sukkootukaay. maanaam ak dok. dina amit ak laxasaay. dina amit yoon wi nga xam ne ci lay jaar. dina amit ay àndandoo. kon mu leeral ko ne kon jubluwaay bi kon mooy li nga xam ne moo ko tax a jóg. waaw mooy nammeel gi muy am. tegtal bi kon mooy sëriñ bi koy wan. wala mbind sëriñ bi nga xam ne moo koy wan moo koy wan. yóbbal bi mooy ragal yàlla gi. ngànnaay li mooy njàpp mi taxoo. lamp bi mooy tudd yàlla. waruwaay yi kon mooy yitte yu kawe. dokk bi kon mooy lot bi muy lot. nga xam ne du sukkandiku ci lenn lu may suñu borom. laxasaay gi mooy dogu gi muy am. ci bëgg leen lu nekk mu àgg ca dëgg. ak yoon wi. te mooy sharia. ak àndandoo yi nga xam ne ñooy mbokki taalibe mi nga xam ne ñoo bokk yitte. bokk jubluwaay. mu teg ci ne wal kullu min jumlati saadaati du rutabin yakfil murida maridan zagawayaati. wal kullu képp min jumlati saadaati, kenn ku nekk ci mbooloom sang yooyu. zoru tabin boroomi daraja la. koo xam ne kon yàq fii danay fegal al murida murid ba dana ko fegal maridan aji fetteerlu. zagawayaati kuy boroomi mbewte. waaw wala boroomi réew. dëgg la xam nga dafa mel ni bi mu jógee ba léegi yoon wi la wax, da doon rëdd yoon wi. fii la mel ni nag léegi bi mu ko rëddee am nañu ci jaar ñoom ba àgg fañ jëm. bañ àggee fañ jëm nag nañu mel ni foofu la loolu la tàmbali. kon melaw ñu àgg ci yàlla. sifaatul waasil nga mel ni moom lay wax nii. mu ne kenn ku nekk ci sang yooyu nga xam ne ñoom lay tagg, ku ci nekk dafa am ay daraja yu rëy fa suñu borom. ak may gu rëy goo xam ne mën na caa xettalee képp ku ko yaakaar. nga xam ne képp ku jàpp ci moom def ko muy sa wasila. seytaane mi nga xam ne moo bew tey bewloo, moom dana dox sa diggante ak seytaane soosee ba du la mënal dara, dana la wommat ba yeggale la ci yàlla. mu ne kullun min al qawmi cheikhun aalimun wariun minhum murabbin bi azkarin wa xaalaati. kullun képp ci
kullu nil qawmi kenn ku nekk ci nit ci sang ci gaa yu baax yooyu cheikhun ab sëriñ la alimun ku am xam-xam wariun ku sàmm minhum am na ci ñoom murabbin koo xam ne aji yare la day yare bi adkaarin ci ay sikkar wa xaalaati ak i xaal ak i mbir minhum muraqin bi xaalin wahdaha abadan minhum murabbin muraqin bil isharati minhum am na ci ñoom kon muraqin koo xam ne day yéege bi xaalin ci xaal wahdaha dong abadan faw minhum am na ci kon murabbin koo xam ne day yare muraqin di yéege bil isharati ci ay junj mi ngi tàmbalee wax xeeti waaw sëriñ si waaw mi ngi tàmbalee wax xeeti sëriñ si mu ne kenn ku nekk ci ñoom sëriñ lay doon boo xam ne aalim day boroom xam-xam lay doon xam-xam ñaari xaaj la xam-xamu zahir muy sharia ak xam-xamu xaqiqa muy xam-xamu baatin muy xaqiqa ki nga xam ne nag mooy mat sëriñ dëgg-dëgg day boole ñaari xam-xam yi day nekk géej ci xam-xam bu ne dana wax ci kanam ne minha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyadati kon ñoom dañuy géeju ci sharia géeju ci xaqiqa ci xam ba noppi nañ ko xamee ñu jëfee ko noonu mooy sàmm bi xam ne lañ xam lépp dañuy sàmmonteeg moom ba jëfe ko nañ ko xamee duñ jege lenn loo xam ne luy ab safaan la ci zahir wala ci baatin nam ko waxe woon ne fa ya'tasim bi sunnatas bi an yulazima muti'an la yamil fi zahirin wa batin an sabil waaw kon kooku alim lay doon nekk ku sàmm ko kon aw melo la ci sëriñ bi xam-xam ci la kon sëriñ bi day am xam-xam sharia ak xaqiqa lu ci ne mu géeju ca da koy booleeg sàmm maanaam du jege fenn lu ñuy tere ci zahir wala baatin bu ko defee nag loolu mooy melo yi ne ci jëmmam moom bu ko defee nag mu ñëw nag ci sëriñ yi nga xam ñooy yóbboo ci yàlla seeni xeet mu ne am na sëriñ boo xam ne murabbin rek lay doon cheikh murabbi rek am boo xam muraqi rek la am koo xam day boole ñaar yëpp murabbi bi nee na minhum murabbin bi azkarin wa xaalaati am na ñoo xam dañuy tarbiya ci ay zikar maanaam ci ay wërd di joxe ay wërd ñoo xam ne ay wërd la ñuy jox seeni taalibe am na ñoo xam ne ci xaal la ñuy tarbiya seeni taalibe ba tey maanaam nga xam seen melokaan rek nga xam jaxasoo gi taalibe bi jaxasoo ak ñoom ci lay xamee moom ak manquem ak bonam ci lay xamee itam matuk sëriñ bi ak baaxam su ko defee muy sottiku ndànk-ndànk di sottiku ndànk-ndànk doon sëriñ bi waxu dara itam ci noonu lay nekk di sottiku ba keroog muy baax kon am na ñoo xam ne dañuy joxe ay wërd nit ki dem di wërd ba muy àgg ci yàlla am ñoo xam ne dañuy taxaw nit ki duñ ko jox sax wërd taxaw moom rek muy ànd ak ñoom bu dégg bëccëg taxaw ñoom ba keroog mu leen di defal am na ñoo xam ne ñaar yëpp dañuy boole taxaw moom ba mën a di ko jox itam wërd am na ñoo xam ne ñoom dañuy yéege kuñ tarbiya ba àggal moom la ñuy tarbiya moom la ñuy yéege ci seen xaal ci seen melokaan melo yi ñu mel moom àgg ci seen borom ak sell bi ñu sell ak leer yi ñu làmboo ak yitte ju kawe yi ñuy yor saa su ne mooy tax ba bu ñu taxoog seen taalibe dañ koy yéege àggale ko ci borom am nañ ko ñoo xam ne dañ bon nag tarbiya ak bi tarqiya minhum murabbin muraqin bil isharat am na ñoo xam ne dañuy boole tarbiya ak a tarqiya waaye lépp dañ koy defee ci ay isharat mooy joxe ay ndigal ak i tere defal nangam bul def nangam nga xam ci defal nangam ak bul def nangam yooyu ci la ñuy tarbiya ci la ñuy tarqiya am na ci ñoom mu ne kullun xabirun bi adwaai alqulubi maan yakfi almuridina anwaa alshaqawaati kenn ku nekk kon ci sëriñ soosu xabirun aji xam la bi adwaai alqulubi ci jàngoroy xol yi maan boole seen yakfi almuridina dina fegal murid yi an taalibiye anwaa alshaqawaati mboolem xeeti texeedi yi waaw ñoom kon dañu leen di misaal dañ leen niraleeg ay docteur yi xol lañ nga xam ne ku ñëw ci ñoom buñ la xoolee dañuy xam jàngoro yi nga am xeeti jàngoro yi xol yi nga am dañ koy xàmmee jàngoro ji nekk dañuy xam la koy teg la koy waral ak la koy faj ak buñ ko fajee ba noppi luy tax dootu dellusiiti loolu dañ koy xam kon daal ñoom dañuy diagnostiqué jàngoro xol yi ndax xam buñ ko xam gu mat buñ ko xam loolu moo tax nag ku képp koo xam ne jokk nga ci ñoom yaakaar leen wala ngi xeeti woro yi dañ koy dindi ci yow ndax xam nga ñi xam jàngoro xol mu ne kullun karimun taqiyun zuhudan wasaxan yumdi nasihata fi kullil bariyaati mu ne kullun képp ci ñoom karimun aji baax la aji tedd la taqiyun aji ragal yàlla la zuhudan boromum njub la wasaxan ak tab yumdi dana wëyal dana joxe an nasihata laabiire ga fi kullil bariyaati ci mbindeef yëpp waaw ñoom ñëpp dañoo baax karim ku baax mooy ku tabe daal ku talli koo xam ne ku bari njariñ ñoom nag bu ñu waxee njariñ yebal nañ ko ci njariñu zahir ndax ñoom
saahir lu ñàkk solo la ci ñoom kon seenu tab la ci ëpp solo mooy tabu baatin kon ñoom ku ci nekk ñoom kon ñu tedd lañ daal ñu rafet ay jikko lañu waaye ñu bari ay njariñ lañu yoo xam ne ku taxaw ak ñoom lu mu néew da nga jariñu ci ñoom benn bu dee ko yooyoo njariñu àdduna alaxira dana boole ñaar yëpp bu dee koo xam ne àdduna dong ko tax a jóge du tee dana am njariñ lu ko jariñ ci àdduna ba aajum dana fadi moom ci àdduna kon daal ñoom ñu bari njariñ lañu xam nga Imaam Busayri mi ngi tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko wax ne ko fa inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmal lawhi wal qalam dangaa tabe ba dangay maye àdduna di maye alaxira bari xam-xam ba xam nga li ci téere yi ak la nekkul ci téere yi mu mel ni kon ñoom itam dañuy doon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci anam boobu ci nam yàlla ci ñoom kon dañuy tabe daal dañuy maye àdduna di maye alaxira xam nga da ngay gis koo xam ne ngay ñëw bëgg a falu doon buur ñaanal la nga dem falu kooku maye na àdduna nga gis koo xam dafa naroon a taxe di ñëw ràmm ko mu taxe kon ñoom daal ñu tabe lañ maanaam ñu bari njariñ lañ ñu ragal yàlla nañ nag te daraja ba gën a kawe ragal yàlla dañ ne ñetti xaaj la ñetti daraja la bu njëkk bi mooy tawxiid gëm yàlla nit ku gëm yàlla wéetal ko nga bokkaale ko rek kooku ragal na yàlla moo tax dana mucc ci dëkk sawara ba faaw nee nañ mooy ñi ñuy wax mooy li Alxuraan wax wa alzamahum kalimata taqwa ragal yàlla bi ci topp mooy def ndigal ak bàyyi tere moom mooy li ëpp ci aay yi nga xam ne moom la ñuy wax ci Alxuraan ittaqullah wa qulu qawlan sadida ak yu demee noonu li ci topp nag mooy ragal yàlla ci dëgg xaqqa tuqaatihi mooy jox yàlla àqam maanaam ragal yàlla na mu waree ci baatin ragal yàlla ci zaahir ba mat ragal ko ci baatin ba mat loolu nag mooy ragal yàlla ak ñi nga xam ne ñoo ngi àgg ci seen borom subhaanahu wa taala nga xam ne seen xel ak seen xol ak seen yitte du génn ci yàlla benn seconde mooy dëgg-dëgg ragal yàlla xëy na loolu la Sëriñ Saaliw di faral di junj yoo xam ne ittaqullah xaqa tuqaati ittaqullaha mastataatum waaw kon xëy na xaqa tuqaati yi moom jafe naa àgg mooy dëgg-dëgg ragal yàlla waaw ragal gi yellu ci moom waaw waaye nag nit ku nekk sa kem kàttan nga ragale ko yàlla kon ku mënta àgg ca daraja boobee war a mën a jël nekk bu ñaari baam bu baax dëgg la kon ñoom ñu ñëpp ko lañu ragal yàlla ñoom ñëpp dañuy jub ba noppi dañuy jub te tabe jub te tabe mooy jëmm la ñu doon yoo xam ne kenn du ñëw ci ñoom dellu ak loxoy neen ku fi ñëw rek ak pas-pas boo mën a am da nga fi jële njëriñ ku ñëw ngir àdduna tabe gi ñu tabe ci seen saayir ni dana tax iti àdduna jële yëkkati ak lu mu rëy rëy dañ la ko fajal waaye ku fi ñëw ngir yàlla itam njub gi ñu yor dañ la ca gindi jubbanti la ba defar la nga jag àdduna ak alaaxira mooy li sëñ bi wax ne fa kullu man ahabbani aw maala ilayya farzuqhu hudan aw maala képp koo xam ne bëgg na ma baa mu jàng jëm si ci man bu ñëwee na nga ko jox ak jub te mooy ki yàlla doo mu tax a jóg kooku bu ñëwee dañ koy jubbanti defar ko mu baax àdduna ak alaaxira ki nga xam ne àdduna ko tax a jóg mu kooku bu ñëwee jox ko alal ji muy wut mu dem kon daal ñoom dañuy tabe ku fi ñëw booy wut àdduna da nga ko am booy wut alaaxira itam da nga ko am moo tax nag ñoom ñëpp ñoom bindeef yëpp la ñuy laabiré waaw amuñu xëj ak seen ku gis ku ne rek dañ la teg ci yoon boo ca nangoo jaar baax na boo ca nangoo wuti fekk ñoom teg nañ la ci rek seen jaan wàcc na kon daal dañuy digle lu baax di tere lu bon te ñëpp lañ koy maasale yamxu bi taqwan xuzuza nafsi jumlataha yaai uluman min al mawla saniyati kon yamxu danay far bi taqwan ci ragal yàlla xuzuza nafsi cëri bakkan jumlataha mboole seen yaai dana muy wattu uluman ay xam-xam saniyaati yu kawe min al mawla ca kilifa ga muy suñu borom subhanahu wa taala waaw mu ne ñoom dañoo ragal yàlla ba nga xam ne seen ragal dafay tax bakkan du am ci ñoom cër duñ def dara ngir bakkan duñ wax dara ngir bakkan duñ jàng mukk jëm ci bakkan lépp lu ñuy def rek mbaa ñu di ko wax mbaa ñu di ko melowoo yàlla kese lay doon moo tax lépp lu ñuy wax rek dañuy jàpp ne dañuy mën a waat ne loola yàlla moo ko wax waaw kon ñoom kon ñu sell daal la ñuy doon yoo xam ne bakkan du am ci ñoom cër bakkan ak i morom ak i ay farandoom duñu am ci moom cër dañuy am nag xam-xam bu bàyyi ko te seen borom bu nekkul ci téere yi wa allamnaahu min ladunna ilma muy al ilmu ladunni xam-xam yi ñaari xaaj la xam-xam yi yàlla wàcce ci ay téere ñu di ko jàng ak xam-xam yi yàlla yoral boppam nga xam ne ku ko soob la koy may te dee su ko jàng sëñ baa ngi wax ne xafistu ma siina ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri léeg-léeg
xam-xam bi ñuy jàng ci téere yi léeg-léeg moom lañ indi ko tuddee shariatu xam-xam bi nga xam ne moo nekk ca lawhul mahfuz mooy lu yàlla baax xam-xam bu yàlla baaxee nit te du ko jàng léeg-léeg ñu koy tuddee mooy tam xaqiqatu waaw lu mel ni xam-xam bi yàlla joxoon jaamam boobee nga xam ne moo tasewoon ak yonent yàlla Moussa ñu bari ne mooy Xadir alayhi salaam nga xam dafa àndoon yonent yàlla Moussa ba noppi di xam ay xam-xam yu bare bari yoo xam ne yonent yàlla Moussa mi mu àndal te yàlla yónni ko moom xam ko te moom nee nañ du yonent waaye wàllu la waaw kon xam-xam bu jóge ci yàlla lañ koy am ñoom moo tax ñu ne wattaqullaha wa yuallimukumullah am na naar bu ko laajoon sëriñ bu mag bi mu ne ko wattaqullaha ba mu yàgg lool wa yuallimukumullah waaw maanaam bu nit ki jàngee li ci téere yi di ko jëfee te sellal te sax ca bu yàggee yàlla mën na ko baaxe may ko xam-xam bi nekkul ci téere yi man amila bima alima awrasahu llahu ilma ma lam ya'lam boo xam ne li nga xam ci lu baax yaa ngi koy def boo ca saxee bu yàggee yàlla dana la xamal loo xamutoon yubdi tariqata ahlillahi waadihatan lilmuhtadina jamian bilfuyudaati kon yubdi danay feeñal tariqata ahlillahi yoonu ñuñ yàlla yi waadihatan muy aji leer lilmuhtadina ñeel way gind ñay way sàkku njub yi jamian boole seen bilfuyudaati ci ay bëbbal ay fuyudaat waaw nee na ñoom dañuy jàngale diin dañuy leeral yoonu yàlla islam dañ koy leeralin woo xam ne leer yu bari yi jóge ci yi leen di dikkal jóge ci seen borom leer yu bari yi ñu làmboo mooy tax bu ñu leeralee diine rek day leer nañ leerin woo xam ne day jéggi dayoo waaw ndax dañoo yëmu ci xam-xamu kese waaye dañoo am leer bu mag bu yor bu jóge ci seen borom muy leeru wax yi noonu wax yi mooy tax seenu leeral diine day jéggi dayoo mu ne kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muizzin bil futuhaati kullun képp ci ñoom lahu ñeel na ko himmatun yitte joo xam ne yarqa dana yéege biha ci moom abadan faw ila azizin jëm ci aji tedd ja mu yàlla muizzin kuy aji terale bil futuhaati ci ay ubbee waaw mu ne kenn ku nekk ci ñoom day am yitte ju kawe ku nekk ci ñoom am na ak foo mën a àgg ci daraja am na leneen loo teg sa bët lu ne ci sa kanam loo xam ne moo lay tey nelaw xam foo toll yaa ngi kër ngir jot daraja jooju nga xam ne moo ne ci kanam ndax li nga yàlla amul fu mu yem ay mayam kon du am fu mu yem xam kon du nit ki gën di kawe ci boromam di gën a gis ay mayam di gën a am xamante ci moom di gën a wéy waaw kon ñoom daal duñ daj ci benn yoon duñ teg seen laxasaay benn yoon jamono yu nekk seen pas-pas day yokku jamono yu nekk ñu ngi am ay bëgg-bëgg yu bees yu ñuy xar seen kii ngir jot ci yara alxafaaya bi ayni alqalbi zahiratan kama yushahidu ma taxta al akinnaati yara alxafaaya dina gis yu nëbb yi bi ayni alqalbi ci bëtu xol zahiratan muy aji feeñ kama yushahidu ni muy gisee ma taxta al akinnaati la ca ron maanaam ndaxañteef ya lañ nëbb waaw kinnu dafa mel ne mooy lu dugg fenn waaw luñ tëj fenn luñ tëj fenn waaw luñ tëj fenn loo xam daa ne ci biir dencukaay waaw ñoom dañuy am basira daal dañuy am basira bu rëy dañuy am basira bu rëy boo xam ne moo leen di may lu dara nëbbu ñoom dañ koy gis nga nit ki dafa am bët ak xol gisub bët la ñuy wax basar gisub xol la ñuy wax basira kon xol day gis ni bët di gisee bët ay jëmm lay gis waaye xol ay maanaa lay gis ak i mbóot su ko fee ñu ne xol day fattu ni bët di fattoo bët li koy fatt xam nañ ko waaye xol li koy fatt moom mooy lu dul yàlla saa yu dara duggee ci xol bi te du yàlla rek day fatt bët ba fa kullu taari'in min al axyaari fi l qalbi maani'un min al anwaari isil basiratu ka misli al basari yamna'uha ka zarratin min nazari ginnaaw ñoom nag seen xol dafa set wicc ba yàlla dong nga cay ne leneen du ca ne kon xol yi day fees dal ak leer boobu nag day mel ni seetu boo xam ne lu jàkkaarloog moom rek mu daal ko gis loola ak lu loola nëbbu waaw mu ne kon kenn ku nekk ñoom day am basira man day am bëtu xol boo xam ne ci lay gise lépp lu man di doon lu dara nëbbu ci mbiri baatin ci dañu am bëtu xol boo xam ne ci lañ koy gisee ndax dañuy wax ne xol day gis ni bët di gisee bët
jëmm lay gis waaye xol nag dëgg lay gis, dëgg ak baatin. bët day xol day fattu ni bët di fattoo, bët li koy fatt xam nañ ko, waaye xol li koy fatt moom mooy lu dul yàlla rek. saa yu dara demee ci xol lu dul yàlla rek day fatt bët bi. ñoom nag ginnaaw seen xol dafa set wicc, fees dell ak yàlla, kon day fees dell ak ay leer ak mbóot, mel ni seetu bu rattax bu set wicc bu dara xomaagut. seetu boobu lu jàkkaarloo moom rek da cey daal di feeñ. moo tax kon ñoom dara dootul nëbbu ci seen kanam, ndax set bi nga xam ne moom la seen xol set. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bu ñu doon xool li mu wax ci ay nit ci lu li mu wax li mu nett nit ñi li mu wax nit ñi ci seen mbir yu dikkagul daanaka ni suuf la toll. bari na lool ci nit ñi ci magi taalibe yi ñoo xam ne xamal na leen ne yow diw ak diw seen i bàmm seen i kër yi àjjana yéen ñooy jàkkaarloo. wax na ko ay jigéen, wax na ko ay góor, te lu mu ko mos a wax ñu ne bu ñu demee fee ñu leen denc fee fa Tuubaa seen bàmmeel seen armeel yi ñooy jàkkaarloo. waaw ñu ko mos a wax tey mbooloo lañ ci ay góor ak i jigéen. dañuy wax ne yéen seen kër yi àjjana yi seen bunti kër yéen da war ngeen a fasante ko la ndax seen bunti kër yi àjjana yi ñoo jàkkaarloo. nga xam ne ba mu leen koy wax ginnaaw bi dañuy dund lu yàgg ba ku nekk wuy ji borom ñu rob ko keneen ko wuy ji borom bu ñu leen robee ba noppi rek bu ñu xoolee dañuy gis ni seen ñaari armel yi ñooy jàkkaarloo. xam nañ ne armel benn mu nekk am pax ci paxi sawara wala mu nekk ab dër ci dëri àjjana. rawdatun min riyaadil janna wala xufratun min xufarin naar. yaxwi diyaan ka dawi shamsi xaytu naxa yaxza biha kullu shaxsin zi istinaaraati. mais yaxwi danay làq diyaan ak leer ka dawi shamsi leer gu mel ne leerub jant xaytu naxa fu mu jublu. yaxza danay làq biha ca moom leer googe kullu shaxsin dana jëpp jëmm joo xam ne zi istinaaraati boroom ak leerlu la. wala dana ca xejj dana ko am. waaw ñoom kon kenn ku nekk ci ñoom day am leer bu mag ku nekk daal day mel ni jant. nga xam ne ku ñëw ci ñoom te bëgg ak leer taxaw ñoom te sell bu yàggee kooko day am ak leer. moo tax taalibe yu mag yi diir bu gàtt lañ daan taxaw ak sëriñ bi buñ fa jógee fees dell ak i leer nga xam ne boo leen di laal lu mu néew néew rek ñu daal di follankaar mën na naan sotal ak ndox buy bax wala ñu mën a daw ci ay siñi sàkket wala ñu wax lu di ko gudd wala ñu demee noonu fekk kon leer ga ne ci sëriñ bi moo feeñ ci ñoom. xam nga fi mu ne ni mu ko leer la fii ni mu ko misaale ci jant. ñu xam ne jant bu nekk xam nga am na ay biddiw yu koy yu jëlee ci moom leer ñuy wax système solaire. suñ suuf si xam nañ ne jant bi ci lay niitoo weer ñuy jàkkaarloo bu guddee leer gi tamit ci jant bi lay jógee. kon noonu nga xam ne noonu la jant di leerale biddiw yu ko wër ba booy xool yow biddiw bi mbaa ngay dund ci kawam da ngay defee ne leer gi ci moom la ne nee na noonu tam lañ mel ñoom. nga xam ne dañuy am leer gu rëy boo xam ne mbooloo mi taxu ñoom lu ñu bari ku nekk dana ci am cër bu mat set. kon loolu ne bokk na ci seen i melo. yaxibu an kulli kawnin lil mukawwini za nuurin azimin wa sirrin min guyubaati. yaxibu danay fàddu an kulli kawnin walif mbindeef yëpp lil mukawwini jëm ci aji bind ja muy yàlla za nuurin azimin di borom leer gu màgg wa sirrin ak mbóot min guyubaati ci ay xaybu. waaw fii wax na fi ñaari yëf yoo xam ne kenn ku nekk dina ko am. bu njëkk bi mooy kenn ku ci nekk ci ñoom day jeex ci boroomam. kenn ku nekk ci ñoom day jeex ci boroomam ba mel ni kenn amatul ku dul boroomam rek du xam dara ci liy xew di ca bokk itam ci yëgam am fu mu toll xelam ak xolam ak xalaatam ak yëngutoom ak dalam ak léppam rek ci yàlla la koy def. nga xam ne bu doon jaxasoo nit ñi di lekk ka naan ak wax ak yooyu yëpp itam taxut jëmm jee koy def nii ci kaw rek nii waaye biir ba moom boroomam lay àndal. kon ñoom dañuy nekk li ñuy wax kaa inul mbaa ku fi nekk te néew fi kon ni ngi fi waaye nekk ci noonu lay mel dafiy nekk te du fi ne day jaxasoo nit ñi ci kawam nii waaye biiram suñu borom la cay àndal. kenn ku nekk nag dana am mbootum xëy bu mag a mag a mag mu yàllay denc ci moom muy ak jagleel. ni yamxu an il qalbi raynan qad yudannisuhu maxwal mugassili an sawbi najasaati. ni yamxu danay far an il qalbi ci xol ba raynan ay tilim ay tër qad yudannisuhu yoo xam ne ñoo koy tilimal maxwal mugassili ñi nga kem faruk aji fóot an sawbi najasaati
ci mbubb moo xam ne dafa am ay sobe dama koy raxase noonu lay raxase xol. waaw xam nga waxoon na ci ginnaaw ne ñoom ñëpp dañuy xam jàngoroy xol yi tey nag mu wax ne fii dañuy saafara jàngoroy xol kon ñoom ku jokk ci ñoom takkoog ñoom jàngoroy xol joo mën a am ak lu mu dëgër bopp danañ la ko raxasal ba mu set wicc nga xam ne ku jógee ci ñoom daal boo delloo da ngay set wicc ci ay jàngoroy xol ni mbubb moomu ñu fóot ba mu set di sete ci taq-taq ya ca nekkoon. waaw kon daal ay fóotkati xol lañ mooy ay yarkat yu mag daal lañ. ulaika al qawmu la yashqa jalisuhumu iz yaksibuna al muridina saadati mu ne ulaika al qawmu yooyu le sang yooyu le kilifa la yashqa du texee di jalisuhumu aji jekkaaleeg ñoom ku toog ak ñoom iz ngir yaksibuna danañu fàggul al muridina taalibe yi as saadati ay texe. yow daa mel ni da ngaa def al qawmu mu nekk badal ci ulaika. waaw man bu ma kii moom mosula xabar waaw ulaika al qawm. waaw mën naa ne. ñooñu ñooy gaaya daal. waaw kon ñi mu wax fii ñi nga xam ne ñoom lay tagg bi ñu jógee ba léegi di wax seen melo nee na ñoom ñooy gaa yu baax yi dëgg daal mooy ñu mel nii xam ne kon boo xoolee ni mu ko waxee ci naxu bi ulaika al qawm xam xasru la nga xam ne kon ñi mel nii daal ñooy gaaya ku mel nii da koy woote waaye doon ko mooy kon nag ñooñu nag kon ñooy ñi mën a xettali doomu aadama mooy ñoo xam ne ku leen def ñuy sa wéttal di toog ak ñoom da ngay taxe waaw te doo ko texeel bi ni tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati kon tuuba texe li abdin ñeel nag jaam muridin buy aji namm sadiqin buy aji dëggal lahum ñeel leen bi xidmatin ci liggéey aw bi xubbin wala sopp aw hadiyaati wala ay hadiya. waaw mu ne ñooñu mu waxoon ne ñooy sang yi ku nekk seen taalibe koo xam ne nekk na seen taalibe dëgg-dëgg ku nekk seen dëgg-dëgg taalibe di sopp leen di leen liggéeyal wala nga leen jox addiya nee na kooka moom dana tax waaw ku nekk seen taalibe bëgg leen mbaa nga di leen liggéeyal mbaa nga di leen jox addiya nee na da nga taxee ndax daraja yi nga xam ne moom lañ am fa yàlla. kon fii bay bi dafay leeral teggin yi nga xam ne moom la ab taalibe war a àndee ak sëriñam lenn ci teggin yi lay leeral xam nga am na foo xam ne nee na teggin yi ñeent la muy ci Fatou Saliou mooy lu def ci arbaatun ba yéen jeex ñeent yooyu boo ko xoolee benn ba la tudd fii mooy xubb xubb la tudd fii rek des na yeneen ñett yoo xam ne kon ci ñeent foofu la ne xam nga tudd na fi ñetti yëf waaye ñetti fi benn la daf ne bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiya bu leen bëggee mbaa mu leen liggéey mbaa mu leen jox addiya wante liggéey gi ak joxe addiya gi li koy waral mooy xubb boobu waaw maanaam bëggeel gi ne ci xol bi ci xolub taalibe bi moo bu dëggoo ci moom mooy tax faaw dana liggéeyal sëriñ bi maa mu jox ko alal waaw koo xam ne nanguwut a ñaqal sëriñ bi mbaa nangu koo jox alalam kooku bëgg gi mu wootee woon sëriñ bi nekkul dëgg ci man kon bëggeel gi bala ñu koy mën a nangu day am firnde ñu koy wane ci bitti firnde ja nag mooy jëf di feeñ benn mu yëkkati alal joxe nangoo joxe alal mbaa mu nangoo joxe ñaxam moo tax ñu ne sëriñ Fallu daana wax ne ak taalibe ñaar la ñaq ak ñukk waaw ndax mooy firndeel ne bëgg gi li ko bëgg sëñ bi dëgg la ci yow mu des yeneen ñettaat yoo xam ne kon fële la ko wax muy topp ndigal ak bàyyi tere ak lépp lu sëriñ bi def nga ànd ak bàyyee ko sa bopp bañ a wutal sa bopp bañ a tànnal sa bopp bañ a jox ci ndigal sa bopp waaw. waaye buñ seetloo béy bi day mel ne dañuy gis kon ñaari ay daraja kon dafa mel ne murid sadiq dafa mel ne ay daraja kon ndax bu ma seetloo fii dafa mel ni ki nga xam ne dafa bëgg a taxe kon bu doonee seen taalibe bu dëggal liggéeyal leen sopp leen jox leen addiya muy ñett yi kon moom dina taxe waaye fële sifaatu sadiqil murid dafa mel ni ki nga xam ne moom dafa bëgg a àgg ci ñoom ci yàlla waaw nga xam ne moom ku boole lële day mel ne yudriku siqaat nga xam ne ko kii moom dafa mel ne man da nga xam ne moom texe moo ko yitteel na dugg àjjana waaye ki nga xam ne dafa bëgg bokk ci ñoom moom di defar di ràmmee kooku moom dafa mel ne ñeent yële mënut a ñàkk waaw xam nga lu leen wax ci ginnaaw mais nit ñi ñett lañu muridu dunya wa muridullah wa muridul axira wa muridullah ñu ne muridu dunya kasir wa muridul axirati qalil
wa muridullahi aqallu min qalil. léegi ñii àdduna rek am na ñoo xam ne àdduna rek lañ soxla ci sëriñ bi bu ñuy ñëw àdduna dong lañ bëgg place bu ñuy wut wala nguur bu ñuy sàkku wala yitte ji leen jaaxal wala feebar bu leen dal wala nanga mata nanga bu ñëwee bu leen ko sëriñ bi fajalee léegi loola moo leen yëkkati woon murid dunya muridul axira mooy koo xam ne moom dafa bëgg a texe rek ñun sawar daal lay bañ a dem bëgg a tabbi àjjana comme ni nga xam ne ñun ñëpp ñu bari ci ñun loolu mooy suñu jubluwaay loolu ñoom àgg nañ ci seen daraja ci yàlla foo xam ne ku leen bëgg defal leen dara rek ku leen bëgg rek bëgg wër ñaqal leen sax texe mën na caa sababoo ñoom texeel doomu aadama maanaam yàlla texeel doomu aadama ci ñoom du dara ci ñoom gis leen rek siyaare ji leen benn yoon am na ci yoo xam ne sax xëy na mënees deesu ko wax ndax day yomb bu ëpp waaye daal texeel doomu aadama daal lu yomb la ci ñoom daal ci kàttan sum ci ku ko suñu borom namm ci moom waaye nag loola rek taxu leen a jóg leen tax a jóg mooy defar nit ak yóbbu ko ci yàlla loola nag ku ko bëgg du yem ci am na leneen lu muy defaat ñu ko misaale woon ci waa dëkk ba bu ba yónnee ndaw yi ñu leen damaa bëgg ngeen yëg ne yéen waa dëkk boobu sama réew ngeen nekk maa leen yilif nanga ma ki nanga laa bëgg ngeen di ko def ñenn ñi lànk ne dëkk bi amul borom ñun ñoo moom suñu bopp doon ay yéefar ñi nangu ñu doxal li buur bi santaane ci dëkk bi waaye dañoo toog ci dëkk bi ñenn ñeneen ñun dañoo bëgg a dem seeti buur mooy ñu jëm ci yàlla ànd ak ndaw yi dikkoon di wax lool mu yonente yi bañ demee ba àgg ci yàlla teral leen ñu dellu siwaat bañ dellu siwaatee nag ña nangu woon te toogoon ñaari xaaj lañu ñii dañoo dikk sargal si leen di leen laaj sëriñ bu ko defee ñooñu mooy ki nga xam daa bëgg a texe rek ci sëriñ bi waaye bëggut àgg ci yàlla bu texe la bëgg ñoom rek kooku sëriñ bi ci àgg ci yàlla yow indi moom ci la bëgg kon kooka bu ko joxee addiya mbaa mu liggéeyal ko mbaa mu tuuti ci baax suñu borom mën na tax texe ëllëgam amee ko am ñoo xam dañ ne kat yéen ñee nañu leen ci dem bi ngeen demoon ak li ngeen indaale danoo bëggoon bu ngeen di dellu ñoom ñu yóbbu su ko defee nag ñeen leen kon laxasaayu la ñu laxasaayu ñu ànd ak ñoom ba yóbbu leen ñoom it ñu àgg ni ñu àgg ñoom waaw bu ko defee ku ci nekk ci ñoom nag murid la fi ñu maanaam ci waa ji baax bi ñaar day am yow daal ñee nga ko ci baaxam yi bëgg nga ko waaye foofu nga yam loolu dana la jariñ wala ñee nga ko ci melo yi bëgg nga ko waaye dangaa bëgg a mel ni moom kon na ngay def ni moom kon ñaari mi yooyu moo am murid bi bëgg a baax ak bi bëgg a texe waaw nit nag mën naa texe te du baax waaye ku baax nag da nga texe moom insha allahu taala waaw mu mel ne dégg yu bay yi dafa siiw lool waaw mu mel ne am nañu bëgg a tënk ak jariñu kon ci ñett yi liggéeyal sëriñ bi wala sopp ko wala jox ko addiya mu mel ne lu dul loolu kon du am solo te mel ne sëriñ bi waxaat na feneen yoo xam ne tudd na fa tuuba li abdin muridin yoo xam ne teg na ci leneen lu bokkut ak lii ñu laaj kon ñu war a boole ñaar yooyu am na suñu wax tuuba li abdin muridin ya'budullaha rabbahu bi tafsir qur'anin azimin jasarba kon day mel ni booba ak fu wax ne tuuba liman hamma bi alimin zanasa waaw kon am na foo xam def ne texe koo xam ne jaamu yàlla nga buy jaamu yàlla jàng alquran di tënku ci ndigali alquran bàyyi ay tereem kooku dana texe kon mooy ne jaamu yàlla ku sax ci jaamu yàlla da nga texe kon texe wala ne foofu ne jaamu yàlla yoon la wu ñuy texe te mu wax ne wa fil kitaabi fasalu ahla zikra tuuba liman hamma bi ilmin zanasa yàlla nee na ci alquran ku xamul na nga laaj ñu xam waaye mu ne kon koo xam ne yitteem yëpp ñu ngi ci jàng xam-xam ak gëstu ko ak jëfe ko te sellal kooku itam moom tam dana texe nga xam ne kon su fekkee texe texe goo xam ne yoonu jëf la yoon nga xam ne moom yoonu jëf la wu ñu mu leer nañ moom ku ci jaar da nga texe bi bismillahi taala mooy xam lu baax te di ko def xam lu bon te di ko baax loolu moom mooy texe goo xam ne nit ki moo koy daa jaar ci yoon woo ko koy tax a def beneen texe bi nag mooy texe goo xam ne kii yooyewu ko woon waaye dañ ko baaxee mel ni koo xam ne defoon na lu war a tax ñu jàpp ko tëj ko tinu nag léegi yàlla xam kañ la tinu ngay am yàlla moo xam naalu bi qafwi rasuli almustafa rutaban salla alayhi alladi yu'ti almaziyati naalu am nañ bi qafwi rasuli ci xeñtu ci roy yonent bi
al Mustafa kadiguñu tànn amee nañ ca rotaban ay daraja salla yàlla na dolli xéewal alayhi ci moom alladi yàlla mi nga xam ne yooti dana joxe almaziyaati ay may waaw nee na ñoom daal yoon wi ñu jaaroon mooy yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon ci sunna si yonent daal ci lañ teg seen tànk ndax ñëwoon na man talabal wusula yu jëli fayantasim bi sunnati rasul yoon wi jëm ci yàlla jëm àjjana moom mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa man lam yalid nahjahu yuntazar bi kullin taqul min ay naq koo xam ne jaaruloo ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sëriñ bi nee na ña ngi koy xaar ak ay ceen yu diis a diis ak sawara wu tàng tàng kon sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yoon yu jëm ci yàlla mooy yoon yu jëm àjjana mooy na ñun ci yoon woo lañ jaaroon ba daraja yi nga dégg ñu nga koy waxal yëpp ñu ngi ko amee jaar boobu ñu jaar ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy naalu bi qafwi alladi jaa al aminu bihi alayhi minhu salaati kulla saati naaloo amee nañ bi qafwi alladi ci xeñtu la nga xam ne topp la nga xam ne jaa a dikkee na ko al aminu ku ñu wóolu ko bii ci moom muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam alayhi yàlla na nekk ci moom minhu tukkee ci moom salaat yi sama julli kulla saati sépp saa ma xool bi min al manaqibi ma la yaxtawi qalamun wala lisaanun bi xatin aw xikaayaati kon am nañ min al manaqibi ci ay kiimtaan ci ay daraja maa loo xam ne laa yaxtawi mënu koo làq xalamun xalima wala lisaanun di caagi nag làmmiñ bi xattin ci mbind aw xikaayaati wala nettali xalima mënu koo bind làmmiñ mënu koo nettali dëgg la waaw nee na daal roy boobu ñu doon roy yonent bi sas jaar bi ñu jaar ci li yonent bi indi muy diine topp gi ñu topp diine lislaam topp gi ñu ko topp amee nañ ca loo xam ne ci ay may yu leen yàlla may loo xam ne mënee su ko bind ci xalima mënee su ko nettali ci làmmiñ ndax bari waay ba ak réyaay ba maddali al xaqul mubin maa lil bariyati yadin wa maa li gayri la yadin min busharin wa ni'ami waaw mu ne yàlla mi nga xam mooy dëgg te fes may na ma loo xam ne bindeef yëpp xam ne teg nañ ci seen bët waaye may na ma loo xam ne kenn ku dul man xamuloo ci ay mbëg ak xewal yi tey ak ëllëg moom loolu dafa dëggal wax na wàllu bopp moom ci lay lii foofu waaw mu ne minha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi lxaqiqati min qabli riyadati minha bokk na ca tabaxuru géeju fi ilmi shariati ci xam-xamu sharia ma ilmi lxaqiqa ànd ak xam-xamu xaqiqa min qabli riyadati njëkk tàggatu ga waaw isirtiyaadun ma al irshadi qablahuma min jalibati gururin ma shaqawaati is ngir irtiyaadun tàggatu maanaam xanaa mooy jihaar sa bakkan maal irshadi ànd ak di gindee qablahuma njëkk xam-xamu sharia ak xam-xamu xaqiqa min jaalibaati gururin ñu ngi bokk ci yiy bijj ak woru ma saqawaati ànd ci texee bi waaw kon nee na kiimaan maanaam daraja yooyu ñu am manoore yi ñu am ci xañtu bi ñu xañtu sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp bi ñu topp lislaam bokk na ca dañuy géeju ci xam-xamu sharia ak géeju ci xam-xamu xaqiqa bala ñoo sóobu yoonu yàlla ak bala ñoo tarbiya wu ak tarbiya daal dañuy géeju ci ñaari xam-xam yooyu xam-xam moom mooy li war a jiitu ci mbir mu mën di am yoon yu jëm ci yàlla la ci jëkk mooy jàng wa ya'lamu kullu zakiyyin wa balit anna allati yuxaalifu al-haqqa tariq wal haqqu bad'ul abdi bi tawxiidi wal fiqhi an tasawuf al-majidi muntahijan mazhab ahli sunna ma'a al-jamaati wa tilka al-junna nee na ñu am xel ñu amul xel ñëpp war nañoo maase xam ne ku jëm ci yàlla te jaaroo ci yoonu dëgg dañ lay dàq dëgg nag mooy ku jëm ci yàlla la mu war a njëkk a def mooy na njëkk a jàng di jàng la mu war a njëkk a jàng mooy tawxiid teg ca fiq teg ca tasawuf te tënku nag ci masal ahli sunna wal jamaa kon njàng moomu mooy li war a jiitu ci lu nit ki war a def ñu bari dañ naan ak taalibe bi ci jiitu mooy jébbalu waaye jàng moo waroon a jiitu moo war a jiitu jébbalu mag ñi dañ naan jàng ba àgga soog a dem jébbalu ndax boo jébbalu da nga war a tarbiyawu te tarbiyawu njàng koy jiitu ba demee ci tasawuf suba ma nga naan awwalu waajibin alal muridi tahsilu zaadihi min tawxiidi wa baadahu tahsilu ma yusaxihu bihi furuuda ayn fi ma sarrahu wa baadahu yasluku in raamal wusul ala yadayni kamilin yaqul rasul ab taal bi li mu war a njëkk a def mooy jàng tawxiid ba xam ko jàng fiq ba xam ko su noppee nag bu bëggee àgg ci yàlla mu dem jébbalu ci te tarbiya wu ci kon léegi ci ñaari xam-xam yi mooy xam-xamu sharia ak xaqiqa soog a soobu ci yoonu yàlla
ak soog caa jiite nee na loolu bokk nañu ci seeni melo ndax nee na kuy jihaar bakkanam maanaam kuy soobu ngirum tasawuf wala mu di ca tarbiya te géeju ci ñaari xam-xam yooyu mën naa waru moom ci boppam mbaa mu waru ñi nga xam ne mbaa mu waruloo ñi nga xam ne ñoo koy topp balaa nitam ngir nit ki mën a mucc na ci waru boppam ak waru ñi muy àndal day géeju ci ñaari xam-xam yooyu xëy na xam-xam bi moom farata la ci ki nga xam ne dafa bëgg a irshaad wala mu bëgg a riyaada def riyaad bakkanam waaye xam na ki nga xam ne moom dafa am xememteef rek donte xamagut mais mu ñëw joxe boppam ki nga xam ne kon moo xam moom moo koy tàmbuleel ca tàmbulikaay bi daa dëgg nga xam ne kon moom sañ na ko jóg rek bëgg a sóobu waaye bu sóoboo ca kam yi sóobu kooku mooy xam étape bu njëkk ba teg ko mu delloo ko ci waaw ci yoon waaw loolu dëgg la ndax suñu ñetti daara la daan am daara yi alquran daara yi xam-xam ak daara yi tarbiya ku ñëw rek daara joo tollool mu yóbbu la ci